ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la scène du mouridisme. man de dama doon raxas fële sama moto si ngoon gars yi fekk ma fi Baye Fall yi fekk ma fi ma toog ñu woo ma ne ma kaay wuyu sëñ bi bu ma ñëwee ñu ne ma lii leen lay doyee quoi moo nekk ndigalu sëñ bi. wates gii nii léegi man si laa leen xamal ne man dëkk ma fi damay fay ñëw rek di raxas oto waaye man damay demaat. lii laa woote ma wàññi sama kaw gi nii ñu ne ma damaa woote ab dégradé ma leen man sax damaa loxtu woon sama bopp bi waaye ndigalu sëñ bi moo tax sax ma wàcce ko ba mu toll nii pour bañ histoire ak bañ coow ak bañ ku may irangal si expliqué la man nekk man maa ngi nekk Gambie waaye man damay demaat léegi nag ci lañ ma jaay doole nag na ma dangay woto far force may leen léegi bu fekkee ne da bëgg moto nag na ñaar yéeg ñu ànd dem ci tënd si man moto man maa waraat sama bopp bi am neel ba mu set léegi nag ñenn ñi ne taxaw ne ma damay moto fii far force ci ma jàppee xëccloo ma ba toj sama pare bir si oto bi waaw xotti sama yére ñëpp ñoo ko def nii sama moto bi ma takkoon yëpp ñu dagg gaaw ñëw moom du yàlla ndax dóoruñu ma mais damaa daw ndax dañ ma doon da dàqee ak oto bi. lii nag dal ci sunu kaw ñun njabootu sëñ Jiir Warane Sougou ndax ki nga xamante ne moom lañ engagé ak njabootam ci waa kër sëñ Jiir Warane la bokk waaye tamit ci waa kër sëñ Touba la bokk looloo ñu si engagé ak sunu penc tamit ñu fekk ñu fa muy penc mii di Wadane kenn mosu leen a dégg ci ay coow waaye tey nag sunu mbokk Baye Fall yi dañoo def loo xamante ne dañoo naqari ba ci kanamu yàlla liñ fi def moom du direct taalibe bi lii sëriñ bi digalu leen ko mooy fekk ay ndaw ñoo xamante ne ñuy wattu alxuraan lan toll ci ay fukki at nga jàpp leen di leen dóor dugg ci biir néeg yi maanaam dajji néeg yi dajji armoire yi lu ne ñu def ko jël fi ay matériels yoo xamante ne matériel soxna sëriñ bi la loolu xam nga ne teguñu ko fenn loolu tamit doon loo xamante ne lu ñu naqari ba ci kanamu yàlla la ndax mbir la moo xamante ne kenn mësu ñoo dégg ci ay njabootu sëñ Jiir Wadane mësu ñoo wax parce que ñun suñu lépp ak taalibe la ñun dañoo bëgg ku dul sëñ Touba amuñu ku dul sëñ Touba def nañ ñu loo xamante ne ñoom ñii si bokkoon xaw ma ñu mën a doon waaye danañ xam ne kan mooy sëñ Jiir Warane Sougou parce que dañ ñoo tooñ ba ci kanamu yàlla te yàlla bëggul koy tooñ nag ñi ci gaañu dañoo bari xale yu ndaw yi ñëpp a gaañu am ay gaañu xale yu ndaw yi ñëpp a am ay gaañu Touba gii loolu waru fee mën a am Touba kenn waru fee toroxal kenn. looloo tax ci biir yoon wi sëñ bi jox ma numéro kilifa yëpp sëñ Dame Fall mi nga am mooy porte parole bi ba man woo naa ko personnellement sëñ Fallou Cheikh woo naa ko jot ko sëñ Fallou moom sëñ Modou Aminta woo naa ko jot naa ko kilifa yi nga xam ne njaboot sëriñ Touba boppam gi ñu ci ëpp woo naa leen jot naa leen. dafa am fu ñuy raxas ay oto fee biñ koy dàqale daw jëm si ñi ñu daakaan dafa dugg ci kër Serigne Sidi Mbacke mi nga am jarbaatu Serigne bi la di sët Serigne Jéeri ñu yaakaar dafa dugg bañ fa duggee fekk fa ay xale dóor leen gaañ leen sëñ bi génn di wax ak ñoom bi sëñ bi wax ak ñoom ak mbooloom ñu ne ko sëñ bi loolu du ñu bàyyi mu jàll ñoom ñu wootee renfort ñëw songu kër gi toj nañ saal bi daj yu nekk soxna si toj fa ay oto ña nga fa yoo xam dañ ko fay dencoon yooyu yëpp ñoom ñu def ko sama daara yi bopp nga xam ne moo nekk ne ñu fay jàngal alxuraan nga xam ne maa ko sos dafa jàngale ngir yàlla dugg nañ fa ki ñu doon xëcc muy génn dañ doon xëccante ñu jàpp ba ñu yàq ko yooyu yëpp mu am na ay xale yoo xam ne ay juróom-benn at juróom-ñaar juróom-ñett ñu fekk seen dajji leen dóor jàpp ay nit yamuñu foofu dafa am ay ñu jàpp yóbbu leen ne dañ leen di arrêté yooyu dóor fi ay nit daal la wax de jël fi ay matériel télé yi ñu fi fekkoon écran yi kër gi verre yi fi nekk yëpp dañ ko toj loolu ñu def ko ci non lañ ci ban tur nee nañ dañuy doxal ndigalu sëriñ bi ndigalu sëriñ bi ñun ci lañ nekk man mii maa ngi jéem sama kéemtalaay kat nekk ci ndigalu sëriñ bi ndax ñun suñu wëju ci yoon lañu yar moo tax sëñ bi yónni ma man mi ma ànd ak doomi sëriñ Mamma ak sëriñ Wadane ak mboolem njaboot sëriñ Jéeri gi yëpp ak njaboot Cheikh Mouhamadou Lamine Bara li ñu tax a ñëw mooy sëñ Touba rek moo ñu ñor te luy aar Touba rek ne yoon wii ñu jaar nag suñu ko wàccut ñag bi ñi koy ruur ñu ngi ci biir ndax sëriñ bi bëggewul nii de sëñ bi muy joxe ndigal nee na bu xaddam sëriñ bi muy joxe ndigal mais murid bu jàdd aw yoon na ngeen wax ak moom te ko ci aw yoon te ci njekk ci njub ci mbaax ud'u ila sabil rabbika bil hikma wal mawhidatil hasana lépp koy woo ci yoonu yàlla da nga koy woo
ci yoon wu rafet wu anam bu baax woo xamee du ànd ak jaay doole fii nag jaay doole bi kenn amul doole yàlla am doole mooy damaa jot kenn ci kilifa yi mu wax ma wax ju rafet muy sëñ Daam ma jotaat keneen du ma tudd turam ndax orma mu ne ma wax ju ñaaw wax joo xam ne ju ñàkk teggin la ju ñàkk orma la loolu nag dafa war a dakk lépp lu mu laaj pare nañ ko waaye nag bala ñoo def dara dañuy waxtaan ak sëñ Muntaxa mi nga xam moo ñu bokk ñun ñëpp yilif sëñ bi moom li mu bëgg ci mbir mi mooy lépp loo xam ne si ne dafa dëppoo ak yoon nañ ko def sëñ Bamba lépp loo xam ne dafay dëgg nañ ko def ndax tooñ baaxul l'islam guerre bu mas a am dafa am ñoo xam ne dañ leen di tooñ défendre ak tooñ uzina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir. ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la scène du mouridisme.